defee sànq ba léegi rek bépp loo yaa bu fi ñëw nañ la jël waxtaan ak yow. Instant yii nii ñu ngi nii toog ak suñu papa El Hadj Bekaye Mbaye. Papa, ñu ngi lay nuyu baax la ziar. Nuyu naa la bu baax, baa ngi lay ziar doom ju baax. Fañ lañ la nuyoo, ndax nga gisee tey programme Bakary Sidi Demba bi nga xamante ne dafa ñëw fii pour sàggal leen. Bakary dafa baax, waaye xam nga man dama fee fekk ñoo xamante ne nii sax man sama sàggal gisatuma ko. Ajaratu Xarmey ma jaaga laa fi gis, ajaratu Soda Mama ma gis fi, Michael Suma ma gis fi, Mansour ah ñuy ay nit ñu baax, ay nit ñoo xam ne dañu def ci réew mi, dañu def ay jaloore. Ajaratu Xarmey ma jaaga ànd naag Senghor wër àdduna, fu ne mu dem fa yëkkati culture Sénégal. Mansour mi bis bu jot mu bëggal nit ñi ci liggéey bi muy liggéey ci wàllu comédie. Michael Souma la même chose, boo tax bi ma ñëwee fii xam naa ni Bakary nitu valeur la, ndaxte réew mi daf fi am ñoo xamante ni dañoo liggéey pour la culture sénégalaise, dañoo liggéey te culture dafa am solo ndax muy defar nit. Boo jëlee ñu mel noonu nag amam surtout ma modeste personne nga ne danga may sargal ci li may liggéey, duñ def lu dul am ci mbégte sant ci, ndaxte it du ñun ndongo fi ne. Am na loo xam bu nit di bàyyee lépp tànn la, bu la ko defalee dangaa war a am mbégte. Loolu ma bégal, waaw loolu daal la ma bégal. Loo gisee mu dem ba Gambie jël ki nga xamante ni moo di Djaliba Kouyaté andi ko fii di ko sarkal aussi tamit dëkk événement bi. Djaliba Kouyaté nag moom bi ma déggee ni moom mooy animé soirée bi, dama am mbégte ndaxte Djaliba ci samay woykat la bokk. Djaliba seetaat naa ko animé naa émission wala animé naa soirée bu mu doon tëgg ca Paris ca Saint Denis. Djaliba seetaan naa ko partout mu tëgg, mu def tournée européenne ma seetaan ko. Djaliba dafa bokk ci musiciens africains yi nga xamante ne ni ñun dañ leen di war di titoro, ni dégg Mori Kante ca Mali, di ko dégg Salif Keita, di ko dégg Youssou Ndour ci Sénégal, noonu la ñuy déggee Djaliba Kouyaté fële nga xamante ni moo di Gambie. Te sax du ma ni Gambie, Sénégal bi lay wax. Djaliba ku baax la, waa ku baax la, un grand musicien la, un patriote la. Bu nu gisee ñu sab mu ñëw di animé soirée bi suñu xol deful lu dul sedd, waaw. Itam ku baax nga, yaay wax ku sànq ba nit ñi ku baax la, mais ki wax sa baaxuwaay rek ko ko baax. Doo gisee bosti bi Sénégal. Mooy lii ngeen yor di ci liggéey, yàlla na leen ci yàlla jàppale. Kenn moomu ko, defal sa yëf, defal li nga tolloo, defal li nga moom, boo ko defee doo réer. Te gis naa ni yéen a ngi ci liggéey tey ni ngeen ñëwee nii rek war a liggéey pour soirée bi dafa am solo. Maa ngi leen di encouragé daal ci seen liggéey bu baax a baax a baax. Yàlla na yàlla taxaw leen, jàppale leen ci li ngeen di liggéey. Jërëjëf. Merci beaucoup, kontaan nañ torop. Monsieur Mekaye Souma. Maaleykum salaam. Nuyu nañ la bu baax la ziar. Maa ngi leen di fay. Naka la def tey nga ñëw fii nii bokk si loora yaay? Waaw man nag mbégte bu mag la. Xam nga nit jug rek ne dama lay sargal, kooku dèjà mbégte la te lu rëy la quoi ci nit. Léegi nga gisee Bakary yi dem ba Gambie jël fa ki nga xamante ni moo di Djaliba Kouyaté, relation Gambie ak Sénégal moo ko waral wala lan moo tax? Mais xam nga Sénégal ak Gambie benn la, c' est le même peuple. Donc je pense que mu jël artiste Sénégal ou mu jël artiste Gambie def naa benn la. Te Djaliba Kouyaté nekk na ku xam ne ku ñu ràññee la ci wàllu musique bi, def na lu jéggi dayu tuddaal ci wàllu musique bi. Donc day wane rek relation yi am entre Sénégal ak Gambie, sa dëgëraayu relation yi am entre Sénégal ak Gambie, le fait que Djaliba Kouyaté ñëw fii tey nar a tëgg li nga xam ne mooy soirée de gala bi. Nan nga gisee Bakary initiative bu nice bu mu am ak lan ngay wax sénégalais pour prochainement ñu jàppale ko si? Waaw c' est que nag initiative bu baax la, parce que xam nga nga tëpp rek comme ni ko tubaab di waxee, c' est à dire honoré une personne de son vivant lu rëy la. Parce que xam nga dañuy bàyyi ba nit ki faatu génn àdduna ñu ne dañ koy rendre hommage. Xam nga amul lu gën a neex
ngay dundu ñu sargal la donc je pense que l'initiative bu baax la té je pense que autorité yi wonañ ko gëna jappelé les bonnes volontés wonañ ko gëna jappelé ñepp ñi nga xamné ñi ngi liggéey ci social bé ci li nga xamné moy nak les droits de l'homme et autres wonañ ko gëna jappelé parce que lolu am solo la dal da ngay wax Boss TV bé écoute Boss TV ma ngi di nuyu di len féliciter en tamit ci sen télévision en ligne bi di nuyu sama xarit Boss MC Boss man nak mom yag nañu xamanté ci milieu hip hop bi ci milieu musique bi donc diko féliciter ci xaw sa gis na né légui amna évolution ci ligéyam dem na ba am télévision et c'est une très bonne chose donc féliciter bu baax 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 merci ñong le nuyu baax merci beaucoup ak ki nga xamanteni modi mané sar teuf tay ki nga xamanteni modi madame fatou sow sar la sociologue mané sar ñu le nuyu baax de ziar mang lay fay naka nga gisé tay programme bakri bi ñi ci saga ki nga xamanteni moy madame fatou sow sar nga tébalé ko fi ni wa xana di ci contane rek diko remercier ci sargal bi mu ko ndara sargal ndax ku jara sargal la waaw wala ci xam naka nga gisé mu tan ay lauréat tay ji di len sargal ñi nga xamanteni duñu liggéey ci dëkk bi activité bobu initiative bobu mu def non lan ngay wax état bi gouvernement pour ñu ci ci japp xana ñu jappalé ko ci bu baax rek ndax lu rafet la def lool mom lu rafet la waaw tay ji naka nga gisé relation Sénégal ak Gambie ñi jël Djali Bakoyate tay muy teug programme bi en même temps aussi ñi ko ci sargalalé waaw loolu rafet la comme lu ko ma jaga waxé wax na répondre nos questions bo ba paré c'est la même chose Gambie Sénégal ak Gambie ak Sénégal ño bokk ndey ño bokk bay ben dëkk la ma jaga tontu nako ba paré OK merci beaucoup légui lo wax ci Boss TV Sénégal télé bi nga xamanténi jamani gi mo xew ana ci kaw kanam rek ñu leen di ñaanal ci kaw ci kanam ñep dikoy sétane wa OK merci beaucoup OK té taxaw ak ki nga xamanténi modi Ndey Aram Nia suñu tata madame Fatou Sow Sar la sociologue mako fi yabal madame Nia ñu ngi leen nuyu bax ñi ngi leen di fay di rafetlu invitation bi voilà ak li nga xamantene def ngeen ko pour sargal madame le professeur Fatou Sar tay nak mu nekk fi mu am lo xamantene daf ko teunk mu nekk bitim rew mu yabal ñu man sœuram ak sœuram bi mbokal nday ak bay ak frèream aussi bi mbokal nday ak bay kon lolu cër la wala noko gisé Bakary dajale ay lauréat aussi tay ji ni nga xamantene modi l'initiateur de groupe Ram production dajale len tay ji len sargal ak tribunal bo noko gisé wa xana diko rafetlu ndax bu ngeen bokki ci ñi ngeen diprimé ku melni le professeur Fatou Sar koku teñu xam limu liggéey ci Sénégal limu liggéey ci jigéen ñi limu liggéey au niveau international donc Bakary su défé lu melni def dañ ci contane dañ ci sante Yalla té yakarna jigéen ñi mu jité à travers le caucus des femmes leaders du Sénégal à travers le RASEF à travers parce que c'est elle est aussi directrice de la famille et du genre et dite laboratoire genre durant des années ligué ci jigéen ñi au niveau de la France mu am fa décoration donc Bakary su défé li de reconnaître mérite madame le professeur Fatou Sar ñu leen ci sante di leen ci gëreum di leen ci ñaanal Yalla vraiment limu def ni defal nako Sénégal defal nako jigéenu Sénégal yépp sante nañ ko ci gëreum nañ ko ci di ñaan Yalla nak muy def ko ay at yu bari ñu fekke nak tétal lay wax Boss TV Sénégal lay wax Boss TV Sénégal xana ca kaw ci kanam rek contane ci yeen liggéey bi rafet na machallah man na wax ni dal ñun jigéen ñi far nañu ak yeen merci beaucoup ñoo ngi ni taxaw ak suñu maman Akham Fall mu war a ñëw si bis bi maman ñu lay nuyu maa ngi lay nuyu Maymouna naka la gisee sa taxawaay tey si bis bi xanaa contante ci programme bi pyramide d'or vraiment muy sama première participation waa ñu boole ma ci programme bi nag ma contante trop nag ñëw nag pour teew waaw
wala nga gisee Bakary yi tan ay lauréat tay war la sargal lolou nak nga gisee ak la fekk mu andi Djaliba jele ko Gambi andi ko Sénégal Bakary dafa def lu reuy machallah ndax ku tonni Djaliba ko yatte nga xamni man joué nak mom Amsterdam muy artiste du vedette international kon suko indé Sénégal normalement sénégalais yépp wara ñew sétane ci Djaliba Djaliba rek doyna spectacle encore nak muñ ci sargal nak ko xamni nak kenn la ci man muy Alhadji Alassane Mbaye nga xamni tubarkallah yalla moñu bolé ak mbokk muy sama chamign di sama xarit di xaritu ñepp nak han dimbalé ay mbokam téral négu ndayam ku mu bokka rek garna ci bakanam wa motax ñu gëna téw nak ñaari taxaway lañ fi téwé tay dañu taxaw comme artiste taxawat comme ku and ak Alassane Mbaye wa waaw contane bu baax legui nak la ngay wax sénégalais pour prochainement programme bu melni bu amé pour sen taxaway wa maymuna limay wax sénégalais rek encore une fois parce que programme yu melni dañ wara ñew découvrir ndax pyramide d'or dafa am solo torop ci réew mi ndax ay doomi réew lañu ci réew mi lañ ñongi liggéey réew mi kon rafetna sénégalais yépp ñew ñu téwé bis bi wax dëgg yalla ñu sargal wax dëgg yalla ñu wara sargal ñëpp ndax dégg na ci Alhadji Bekay Mbaye dégg na ci Adjarat Soda Mamma Fall tubarkallah ak ñu bare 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 ño xamni ay international lañu machallah contane na trop nak ok merci ñoo la gëna merci maymuna merci beaucoup.